votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. hadis bi la lay wax alxamaa kanzun laa yufnaa ci ni yàlla boolee la ko wax maa ngi ci ñii nag dañ leen fonk bu der bi ñuul nga nag ngay làmbatu déedéet bu ci sa yoon bi sérif laa rek nekk am sa addiya ba tegtali ko moom xam nga lu ma waxoon moom mu ne du ñaan sérif jabar du ko may jabar ana papa lu tax waaw mu ne seen deret a fort soo leen mayee jabar ka nga leen may do xam seen dara mu fontoo leen toro boo leen ñaanee jabar ak jëkkër dañoo jege woo nga def ko morom te du sa naw nga toro benn doomam takk mbokkam kii ca gàmm ba mu koy ngoro nag dañ ko tere waaw son papa yaayu ndaw si oo ko jabari magam la ne ko diw de dafa bëgg doomu sërif loo ci xam mu ne ko su ma déggalee de du ko takk mu ne ko du tax baay baabu de mu ne ko ndax sërif lañ jabari magam ne ko waaw xanaa sërif du nit comme nit ñi mu ne ko ah kay ki ñëpp bëgg a dox moom ma représenté man ngeen moom bu du fan la ñaan bu du fan ku baax la ku baax la ku amul ku ñàkk ci ñaan dëgg la imam mu nekk ku nekk ku baax ko mu demee Ziguinchor lu nekk la may defal ci benn wallahi mu nekk ku baax la koo xam kii magam rakkam maa ngi koy wax rakkam ba léegi sax maa ngi naan waaw kii nu mu def ba mag Abdou Aziz waaw sëñ Abdou Karim mais nag imam gis nga kii nañ ko ñaanal bu baax xam nga lu tax kër diine fu ne yóbbu na fa këram moo demee këram mooy kër sëñ Babacar Si sa kër maam waaw foofu la ko bindee noonu la ko bindee kër sëñ Babacar Si waaw boo demee buntu këram la tabla ba ne ca côté ba booy xool nga naan sëñ kër ana kër sëñ Babacar Si boo xoolee nag door a gis kër foofu ñu sàcc ko indi ko mu ñëw ci yëf yi mais sëñ Abdou Karim ñu ngay sant bu baax di la ñaanal ci barke sa maam di la ñaanal ci barke yonent bi lii ñu fas yéene di ko def ci tey bi yàlla def ci taw feex lépp incha allah rabbi li ma lay ñaan nag wax naa ko jibi léegi bis bi man tant bi moom soxla naa la ci moom foofu bu ñu ko waxee fii moom kër gi lañ bu ñu demee kër gi léegi ñu wax ñëpp ay ñëw incha allah kon jeex na kon imam boog defal ñaan defal ñaan waaw imam baax maa ngi lay sant bu baax waay maa ngi jégalu bu baax waaw dafa xamul loolu ne fële la foogoon na fële moo tax ma dem fële fii la kër góor gi la waaw kon la ko yàlla yàlla defal leen jàmm amiin yaa rabbal yàlla yàlla taxaw yàlla yàlla yokk sutura amiin yaa rabbal ñu fàtte sa defal fàtte salaatul fatiha juróom-ñeenti yàlla tiif salaatul fatiha yàlla xew yi sotti ci jàmm amale nañ ko ci bismillah yàlla ñu ko arrêté amiin yaa rabbal ربنا سلمنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن آمين يا رب اللهم إنا في مكان آمين بهماك وانصرنا آمين يا رب واصرف عنا بلاءك الخارج من أرضك والناصر من سمائك فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو اللهم صل على
yàlla julli ci yonente bi sant sunu ñaari waajur bés bi day wax dëgg yàlla li ma ci mën a wax xanaa kontaan gërëm Modou Diouf président Modou Diouf di koy gërëm di ko sant di sant ay jabaram di leen gërëm duñ leen gërëm dañ leen di ñaanal yàlla gudd fan ak wér Modou fi mu bëgg a egg yal na ko fa yàlla eggale xam nga Modou dafa farankulaay ci sunu biir xol mu ngi ko njëkkee Tiwaawoon la ñu yóbbu wutal ñu fa kër goo xam ne bi tabar fakal la macha allah sunu dara manqué wul du ndox du courant du lekk dara manqué wu fa Tiwaawoon fi nga xam ne mooy sunu xol fa la ñu Modou Diouf yóbbu teg ñu fa dugal ñu nag ci tariixa Cheikh dugal ñu ci tariixa daayira sëñ Babacar Si bi nga xam ne moom la ñëpp soxla te amuñu ko waaye Modou fi nga bëgg a egg yal na la fa yàlla eggale Diouf Modou yaa fi tànt loo xam ne ni wëlbati jigéen ñi jubal leen campement ngee ko wax li nga fi def Diouf yore yaa ko fi def yaa fi indi daayira teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim Modou dañ lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla te tànt bii balaa déwén yal na ko yàlla def tànt yoonu màkk ak tànt yoo xam ni tabaarkalla macha allah Modou fi ma nekk dama kontaan ba mënuma wax waaye Modou nag fi ñuy lay ñaanal billahi Diouf yàlla xam na ko yonent bi gis na ko te yàlla dana ko def Modou yal na la yàlla may gudd fan ak yëpp Modou dangaa teral ñëpp yow xeeboo kenn xeeboo góor xeeboo jigéen ñëpp nga bëgg ci sa xol ñëpp nga boole it
te boole leen sant sëñ Babacar bi moom tabaar fakal macha allah wax dëgg yàlla sant yàlla julli ci yonent bi maa ngi gërëm Nene Sakho maa ngi gërëm Daba gërëm waa daayira bi yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm sama doom ji ci sama gannaaw di Khady Ndiaye Khady yal na la yàlla yokk ba nga yëg ko Ndiaye Khady xale bu yaru bu baax Modou man nag wax dëgg yàlla sama xol dafa xaaral ma jox sama Dieynaba mi mu eggaleel ma ci ay kàddu ndax dafa am lu ma ko waxoon ci yow di ñaanal sa doom yu góor yi nag muy sama sœur yi bale Lamine yal na la yàlla dolli gudd fan yaag say rak ak say mag di barke sëñ Babacar Si di ñaanal ñoom Khady dina ñaanal xale daayir yëpp maa ngi leen di ñaanal yàlla gudd fan ak wér ma kontaan trop sama xol dafa fees te di leen sant di leen gërëm te di leen ñaanal yàlla man sama Bara Sarr mi sama doom ji Bara Sarr sa yaay nee na yal na nga sekk ni dugub bi suuna nee na yal na nga law ni di naat nee na yaa déggal say wayjur yaa déggal say kilifa amuma nag loo xamante ni lu ci Penda Ndiaye wax te mënuma koo yeggale li mu bëggoon a wax lépp wax na ko ndax Modou Diouf mii dafa boot ñëpp yiir ñëpp ak soxnaam yi aar ñëpp ak soxnaam yi yàlla sunu borom bi defal nu sutura it Ndiaye mii nga xamante ni Mamadou Ndiaye yal na yàlla guddal saw fan te wéral say cër ndax Mamadou Ndiaye bu leen neexoon ngeen fakkatal Penda Ndiaye campement ngi ko gépp laa wax nag da ngeen ko jël bi jiital ko uuf ko yiir ko aar ko jël seen bopp jox ko am ngeen ko bañ a jox seen bopp waaye jox ngeen ko seen bopp mu jiite leen te mënoon la leen cee bañ a fekk waaye yal na yàlla guddal fan wi tant bii di tant rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di tantu Seydi Aboubacar Sy di tantu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla may ñu yeggalee ko sunu sago bu déwénee yan nañ ko defaat tant bu ëpp bii gàmm lay doon bu déwénee du doon siyaar rek tant bii gàmm lay doon yan yàlla guddal seen fan allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim baal leen maq salaamaaleykum salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh xale yi sama séeri yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di sant maa ngi leen di ñaanal yàlla ci barke Serigne Babacar ndax ay xale ngeen sopp diine sopp tariixa Cheikh na Ahmadou Tidiane xam nga ni raw ngeen yal na leen yàlla lapal cat ndax bi tariixa ku ci nekk rek yal na la yàlla lapal cat ndax du ñëpp a ci nekk de am nañu ko bëgg waaye mënuñu cee ne ku baax ku sell ku set ku am diine ak lislaam mooy bokk ci tariixa bi kon nag yéen ñii ci bokk maa ngi leen di siyaar di leen ñaanal man seen maam ji yal na leen yàlla may gudd fan gu ànd ak sutura man kër Sidi Jamil laa yaroo kër yi kee Sangal 14 waaw moo tax Tidiane dafa sàkk sama xol ñoo daan séddale ndékki yi booba njege maan la Sidi Jamil booba ma nga ci Rikees jëndagul këram gi nekk paas foofu laa yaroo mu bokk ak Xadi Si ak Ummi Si ak Daba Si ak Safeetu Si ñoo bokk ndey ak baay Babacar yi seen baay moo tax man ñooñu rek laa xam kon nag ku ci nekk rek yal na la yàlla defal jàmm defal ko mbooloo mi jullit maa ngi leen di gërëm waa daayira bi di gërëm waa campement bu baax kontaan naa torop fi mu nekk nii li nu mën a def lépp lu nu mën a wax rek xol yi fees na kontaan nañu bég nañu li nu doon séentu romb na sunu njor wante li nu mën a def lu nu mën a def te gërëmuñu sunu jigéen ñi defuñu dara d'abord boot nañ ñu yërëm nañ xool nañu te ñun sunu sag lañu amuñu lenn lu nu mën a def lu dul rek di leen sant
tey jii su kii bi tàkkusaan bi su demee ba egg fi mu dem ñoom la du ñun parce que góor ñi gis nga ni góor ñi toll si daayira bi mais lépp jigéen ñee ko def dañ koy taxaw ni wax ko si mère Penda ñoom Xadi ñoom ak ñoom Nene ñoom Daba ñëpp sonn nañ si ñëpp sonn nañ si wante lii leen doon séentu daayira bi nag fi ñu ko nam yóbbu yàlla nañu si yàlla jàppale sëñ Babacar Si waa xam naa ne fi mu nekk nii li nit ñi toog dinu xool ak dinu séentu duñ si nekk di si xoolante commencé nañ ko def nañ ko tey yàlla nañ ko mën a defaat déwén Diouf dañuy wax remerciement bi mais lu nu wax remercie Diouf dañuy rax suñu remerciement à Lamine mooy chauffeur yu te moom moo koy tànku Diouf pratiquement mooy tànk bi mooy tànku daayira bi man chaque fois dina ma woo wax ma te peut-être li may wax sax xam naa waxu ko mais dinañu woo dinu séentu dinu yërdu vraiment daal ñëpp fii sans faute ñu ngi gërëm ñëpp Diouf ñëpp kontaan nañu li nu def nii yàlla nañ ko mën a defaat tante bi nu def nii yàlla nañ ba mu nekk suñu mujjal tante yàlla nañ ko tante di ko tantaat si barke sëñ Babacar Si ndax man li may wax si sëriñ Babacar rek nee naa la ba ñuy démarrer nee naa la Diouf qualité moo ëpp voilà ba ngay wax naan maa tiit naa ragal naa mën a nen dem rek te ku nekk su yoon nag du bari wax te du gestu yàlla na nu yàlla may tal ak kàttan dama di gërëm ñëpp Xadi Daba yàlla na nu yàlla may wér ak kàttan gu nu mën a kii Xadi merci aussi vraiment sëñ Bara tout le monde est content njoxoo yëpp kontaan nañu nag rahmatullah maa ngi nuyu waa daara bi yëpp di ci jiital Pa Ndiaye di ci taftal mère Penda Ndiaye ku lim juum ñoom ñoo nekk njiit yi di ci taftal la directrice Khady Ndiaye di ci taftal aussi Nene Sakho di ci taftal Daba Awa Konaré ñoom Dieynaba Dia maire Salaka maire Bolo ak ñi nga xam ne ñooy jeunesse bi ak xale yu jigéen yëpp yu nekk ci daara bi waaw suñu programme bi nag sant yàlla bu baax comme yàlla def nañ dugg ci bisimilah te egg ci alhamdulilah rabbil alamin liñ ci bëggoon yàlla defal nañ ko liñ ci doon sàkku yëpp yàlla defal nañ ko metti woon lool waaye nag macha allah te it may remercier vraiment di ko defal mention spéciale Khady Ndiaye parce que déjà moom ak Nene Sakho rali nañ fii rali bu metti waaw vraiment def nañ le tout ku yëngu yax ñu doon le parrainage ku dóor rek ñu doon le patronage ndeysaan sonn nañ ci affaire bi lool mais nag après vraiment réussir nañu parce que li nga wax fii en qualité moo gën quantité te incha allah suñu bâche bi ku gis xam ne bâche bi rafet na te it wax dëgg yàlla macha allah dëgg colin bi rafet na te it kay kilifa yu mag teew nañ ci fii kon sant nañu bu baax sëñ Bara man moom dama lay sant bu baax Bara parce que vraiment su yëf yi yeggee fii yow la ndax yaa nu jàppale waaw mbir moom wax dëgg yàlla bu demee ba yegg fenn fii publicité moo koy yóbbu te sëñ Bara vraiment depuis bi ñu ñëwee sa yow wax la li ñu lay wax ba pare nga jël ba yëf yi def ko nag sa soxla bopp taxawuñu taxaw bu rafet man bi ma déggee sa ñaari émission yi dama kontaan dama ne mais Bara taal nañu Bara def na li mu war a def yëpp ñun nag dañ lay ñaanal rek ci barkente mi ci barki Fatou Salatou Fatou vous êtes mon frère de sang te it gis nañ ne yàlla xam ne yaa ngi ci élan boo xam ne soo continuer incha allahu rabbi di nga ci am li nga bëgg yëpp te ñu ngi la koy ñaanal te wallahi lesi dañ lay ñaanal barke ndam yàlla na yàlla taas la ci barke sa waajuru góor yi nga xam ne moom mooy Baye Cheikh Sarr yàlla na ko yàlla yërëm parce que vraiment dëgg-dëgg man mention spéciale rek laa lay waxal quoi Bara parce que bi ñu waxee Pa Ndiaye ne Bara mën na ko yee Bara kay suma frère la te it lépp lu ma waxoon ci yow ak lu ñu bëggoon ci yow defal nga nu ko jërëjëf Bara waa daara bi nag man nag yéen a may motiver lépp lu ma def ci daayira bi yéen a tax ma def ko yéen a may motiver yéen a may encourager kon nag tant que yéen ñi def lu mel nii rek man de wallahi lazi billahi maa ngi seen kanam du ma ragal dara nag du ma ragal dara nag lépp lu nu xëcc rek bu soobee yàlla dinañ ci dem ak incha allah yàlla def ñu fekk ko déwén te yàlla def ko bu déwénee it yàlla def nu tant bu rëy ba sam ñëw fii sax fekkee ci ko kon baax na jërëjëf maa ngi jégalu bu baax jërëjëf Bara jërë ngeen jëf kontaan nañ bu baax